Salam Mr. Zulu. naka Zulu. nice. Jaayar man. Baye Baye. imam Naka mbedd mi. sant Lépp mbedd cool. comme daaw rek Waaw gis nga. nekk si mbedd bi di karang-karang rek Balu. waaw waaw di karang-karang di ñarang-ñarang quoi di ko jaayante every day every time Ak gis nga gën la tey mais Baye tey gis naa sa gars yi de. Ah tàmbali leen jël bale bi de. mais Lu xew. bale bi maa ngi doxoon tuwaay de bale bi non bale bi c'est normal c'est normal mu ngi mel ni nga yor bale sa biir nekk rek boo gisee muus wala kaña wala dina boo ko mënul rey duñ ko bale de boo mu bale leen parce que système bi dafa bullshit quoi système bi daa bullshit xam nga boo xoolee bale bi li ko waral moo waral combat bi boo xoolee depuis 1960 ba léegi ñu xam Sénégal bon Sénégal la pour ñu bale li fi nekk parce que li fi nekk baaxul su fekkoon baax na dañ koy gën a tabax quoi fondation bi baaxul bu baaxul nag da ngay bale ba moo tax il faut ñu bale gars yi parce que xam nga da ngay ree ba tas quoi mais ci kaw bale mais maanaam ni ñu sampaat ñooñu tamit quoi il se nekkul tamit comme ku si mel ni pas Alé Niang est-ce que samp bi ñu ko samp nekkul affaire de xaritoo wala. non comme Pape Alé Niang c'est que xam nga tey boo xoolee Sénégal xam nga loolu yàgg na fi quoi li nga wax dëgg la mën nga xalaat si benn côté nga foog ne xam nga da doon xeex à côté mais aussi tamit bu ñu fàtte ne moom journaliste la boo xoolee loolu domaine am la quoi te même avant sax système bi nii mën naa ne Sénégal Pape Alé Niang lañ njëkk xam que Ousmane Sonko Pape Alé Niang lañ njëkk xam que le président de la République Diomaye Faye moom lañ njëkk xam quoi xam nga parce que moom boo xoolee dafa yàgg nekk si xeex dafa yàgg xeexal Sénégal boo xoolee si ñuy xeexoon ba jëlee fi régime bi fi nekkoon fal Macky Sall bi ñu demee ba gisaatul maanaam moom dama koy méngale ak Sidy Lamine ndam si yàlla ko yàlla yërëm ko xale ko àjjana combat bu ñëw da si ànd waaw mais man gisuma ne comme gisuma ne nga affaire a gaañ parce que ñoom boo xoolee ñoom fale wuñ que ne kii sama xarit la wala kii da doon xeex affaire yi doon déedéet man nañu xool lu tabax Sénégal parce que boo xoolee ñun loolu lañ soxla quoi boo xoolee ñun loolu lañ soxla mais dañuy xool ñi mën a tabax ak ñi am xam-xam mais bëggatuñu xool ay sàcc ñoo xamante ne nii waaw dañuy nekk fii di kaas ba nga jox leen poste wala joxee poste di ñëw jàpp sa alal réew waxuma sàcc de dañuy mel ni ñu koy naan comme limonade booy naan limonade mais parce que mënu ma comprendre que nit ñi ne dafa am 24 milliards buñ koy naan comme limonade fekkoon ñu ngi liggéey sax amul problème mais liggéey dañuy sàcc il faut ñu jëlee leen ci jéem a xool ñeneen ñu xool quoi si loolu nangu naa si nomination boobu noonu quoi nangu naa ko aussi rafetlu naa ko quoi mais man dama ragal nag xam nga li may ragaloo des fois xam nga affaire bi pour man nekkul gouvernement bi kese moo ko mën a yóbbu il faut que askan bi jàpp waaw te ñun suñu askan est-ce que pare nan parce que ba léegi ci naan ndox sànni ko ci mbedd mi ci yàq la bokk dañ koy def pour ndox si mbedd ginnaaw kër si mbedd xam nga ginnaaw kër si mbedd yëpp dañ koy def maanaam sénégalais dafa war a am lu jiitu si moom en fait ñun dañu ñàkk jikko quoi dañu perdre valeur yoo xamante ne nii suñu maam yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di ko jaayante ñoom liñ fi tegoon ñun dañ kaa perte léegi quoi maanaam réew pour mu développer du Diomaye comme li nga wax quoi tiit dina tiit c'est normal nga tiit du Diomaye du Sonko du xam nga Pape Alé Niang ainsi de suite ñun ñii ñëpp ci lañ bokk si développement bi waaw maanaam lu tax ñu bokk si ku si nekk da nga am li nga war a def lan la ku nekk da nga am sa devoir ku nekk am nga sa xam-xamu bopp loolu nag il faut ñu yaatal ko ñu bàyyi ku si nekk def li mu war a def mais si kaw ak respect si kaw ak respect quoi ak éducation maanaam éducation réew pour mu tabaxu il faut mu am yar diine am na yar mais Sénégal am na tur diine am na tur diine mais souvent gars yi bu ñu defee diine quoi parce que gis nga ko fii yàggul yenn kilifa yi dañoo nërmee la woon parce que kilifa yu bëri jongama la ñuy wër jigéen bu xees moom naa la xamal dara kilifa yi dañ kaa moo baax non ñoom ak ginaar xam nga kenn bañul yooyu mais ñoom moom yooyu dañ kaa jël foog ne ñoom kese la ko yàlla defar quoi déedéet réew day tabaxu si ñëpp ànd si benn say ànd si benn dégg-dégg ànd si benn jubóo ànd si benn waxtaan ànd si benn xam-xam bi du question benn dafa yor ci kaw kële yor xam-xamam kële yor xam-xamam mais lii la ñuy waxati lii la ñuy waxati quoi
mu ngi ne li nekk dafa am lu nekk ak erreur parce que chauffeur yu bëri formé wuñu leen chauffeur yu bëri formé wuñu leen chauffeur yu bëri dañ leen dañuy jël rek ñu ne la dawala xam nga chauffeur yu bëri loolu quoi loolu mooy problème mais da nga war a xam heure bi ngay dawal ak li tax ngay klaxonné ak li nga war a klaxonné ak fan yëpp dafa nekk yoo xamante ne nii dañ ko war a def dafa bokk si ay jikko yoo xamante ne nii dafa war a defar sénégalais bi quoi mais Sénégal da ngay dem ba tas contrôle au ouvrier réew la boo xamante ne nii kenn xamewul kenn bu la neexee sàcc xam nga bu la neexee fen bu la neexee toog si télé bi tuumaal doomu aadama te du mujj fen loolu moo koy loolu moo fi yàgg xam nga yàgg boobu noonu xam nga tamit il faut ñu jéem a xool système boo xamante ne nii dañ ko fi jëlee système bi fi nekk noonu jéem a xool leneen luy tabax réew mi ñu jéem ko def quoi pour Sénégal mun a tabaxu quoi Sénégal bu baaxee moom ku nekk dañ siy gis sa bopp bon maanaam moo waral bale bi quoi ba léegi gars yi ñu ngi bale sax parce que boo gisee nomination yi ñu commencé nii man lenn rek laa ragal lenn rek laa bañ ñu nominé den rek waa Fagnam commencé di ko félicité déedéet war ñu ko félicité dañ ko war a encouragé waaw mais Sénégal dañoo taam jikko boobu di nangam la rek sant nañ alhamdulilah parce que ñu ngi yaakaar bi sa dóor jox leen wala dóor ay poste xam nga poste dañ koy dóor poste daa am ñu ko yelloo quoi nit ki dafa jàng ba am ay diplôme am jàng ba yor ay diplôme am ñu ne ko lii nga siiwul kooku poste boobu mu ngi koy xaar mais gars yi ñuy dóor poste yi comme ni ñuy dóoree bac yi nga def ba am sa bac ñu dóor ko jox keneen loolu mooy Sénégal loolu rek il faut mu jige fii il faut ñu bale ko ba mu set wicc xool ñi nga xamante ne nii dañoo jug pour liggéey jug pour wax dëgg jug pour Sénégal avancé mooy borom xam-xam ak borom kattan ak borom koom-koom ak ñëpp ñu boole leen ñu xool nan la ñuy tabaxee Sénégal pour mu nekk réew moo xamante ni day développé loolu bu ñu ko defee moom Sénégal dina jëm sa kanam quoi nice loolu la quoi loolu la quoi man loolu laa gis quoi dama la dañuy sawar a xamul di waxtaan ak yow quoi à chaque fois parce que njëriñ day feeñ quoi njëriñ day feeñ si parce que Sénégal moom bu demee ñëpp la demal ñëpp il faut sacrifice am sacrifice il faut mu am tey boo deful sacrifice say doom duñu mën a tedd ëllëg waaw loolu la te lii dafa bokk ci sacrifice léegi yow looy tàggoo gaay yi rek waaw li may tàggoo gaay yi mooy nañu ñaan rek aussi tamit ñu jéem a dàq saytaane quoi li ñuy dàqee saytaane mooy réew kenn mënu ko defar si juróomi at réew kenn mënu ko defar si ay ñaari at si ay ñetti at parce que ñun pour ñu manipuler sénégalais yi dafa facile xam nga dafa yomb quoi ay ñi nañ dafa réew ni nangam sangam si biir fee mu nekk il faut ñu ñaanal ñi fi nekk ñeneen ñi góorgóorlu yàlla def xéewal saawaan baawaan ñu jàppante nekk benn jéem a tabax réew mi te yàlla dina ko def incha allah rabbi ku nekk ci sa bopp foo mënti nekk loolu la ñuy ñaan yàlla quoi xibaaru mbedd la jugulu la aka imam boy jërëjëf dëggee sëriñ yaa wóor kay